mbooleem lu dul ku ñëw mu faj aajaaj. sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am di Mustafa ndax yàlla naatal xarnu bi. ak aqi mboole may rakam ak aqi seen baaye ñoom ak aqi Seex ya Bambam ndax yàlla naatal xarnu bi. mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub balu ñu bay bay dunu góob sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay boroomi mbóot te sak njaboot tawat di loot ñu def maap interprète may lapptoo ba xarnu bi. uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo ne tawatal te bunu woo saw la miñey wow xarnu bi. tey jii ma wax ani tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam nii reet ci sama xol ci xarnu bi. te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga dekkal xarnu bi. jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy ku ni yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi. ji sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural ta boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi. bal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi. dafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli sunnalaal ndax yàlla naatal xarnu bi. ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi. mboolem murid yépp ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seene diyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi. jamono jaa ngi xiife xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngeen ji mindeef mu dellu naatal xarnu bi. xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi. tax na ña daa joxe ngi laaj ñii jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi. bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi. sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootunu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke geesul xarnu bi. waay Mbàkke geesul xarnu bi. waay Mbàkke geesul xarnu bi. xam nañ ni yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga saqi xarnu bi. sërmandeenu daa defal
lu xel dajul daanu fabal anu tibal daanu leyal reggal nga mboolem xarnu bi sermande nu daasanal jigéen ñi yaa ñu daamal tey ñëpp yam kenn amatul waaye Mbàkke jeesul xarnu bi sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni sak saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na ñoo seeni ngëm rekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ni ndax mu tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yi waay sax dinaaw ay Mbàkke jeesul xarnu bi ay Mbàkke jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox wuy nu ni wuy noo ko torox yalwaana mu ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw yi di jirim meññaan ma say mbir ma lem lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi libeek shikeeki shafaraan lan daa diwoo muy walangaan nuy xelli kopp ya dinaan watay korne xarnu bi astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim tuum nanu lan daa defi ko te muy lu neexuloon borom njur belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kel-keli moo tax mu jug di pel-peli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa wala ngaan wax seen nga wute nga ak seyaan xamu xurëg dund ak seyaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow la masa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñi nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbat li waan ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daaw ci xeewal yi fi woon tey ñi ngi def ya ñu bon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xalam di jaax daa ceebu tey ngay yañelaax daa ceebu tey ngay yañelaax jaaxal na mbooleem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne mërit wala mu xàcc def turiit ndaw njombe gaañi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di wajaa seri baqaay te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi ñi leen ngi xàcc defi chef ñii defi dakk ngir bañ a loof ñii daw baraw dey nu xiif moo tee nga naatal xarnu bi borom Tuuba moo tee nga naatal xarnu bi moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada
ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuub nanu mbooleem lanu daa bakkaar ci xeji xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi ram Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi sonu joxoon lanu yoroon dootu nu def lanu defoon xanaa yëgoon yaru nanu peddi laajal xarnu bi sonu joxoon lanu yoroon dootu nu def lanu defoon xanaa yëgoon yaru nanu peddi laajal xarnu bi yërëm lu nan toroxlu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi ram Tuuba sarax nu naatal xarnu bi yërëm lu nan toroxlu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nanu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lanu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi yaa leen joxoon lanu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenn gisatul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi jaag daa mi angaare ki jóg mi at mu am den mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku ma saam yaari wata soxla na ren ji ñaari moto te mën taam njëgu moto sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngi ne ngee jëm ne bu baax bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi wéet ba ni wéng la li ñoroon defi korom kër yaa ngi wéet ba ni wéng la li ñoroon defi korom e dooni wuur defi koyom sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoo nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi tubaab yi sax perte nañu tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoo nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falan adduna yaa kanaa wëlëng sëriñ bi geesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falan adduna yaa kanaa wëlëng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak xeer cheikh bun xamoon dellu fajar kenn teletul loo joxi naar sëriñ bi geesul xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ramu ku dee yaanu tinul waa xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee boo yeexeenu dee melel ne kuy ram ku dee yaanu tinul waa xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ram ku dee yaanu tinul waa xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke yow yaay donoy Muhammadu Cheikh Muntaxa Mbakke
teer nga sirop Ahmadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu bi man nga defar bi teeki biir defar nga baadoolo ki buur yaa dindi yàllar baagi deer sak muriti xarnu bi man sa kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi sa mbira paate na ak dërëm na xarnu bépp am gërëm te am dërëm te yokku ngëm nga may njariñ waa xarnu bi mëlee bu gaa yi la xamul waaju xamul dees koy xamal subhaana yaa ka mat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wàññeeku tagg daam ngir moonu may lu jombi maam nan far wàññeeku tagg daam ngir moonu may lu jombi maam boole murid yuy daw diraam ak can tawar waa xarnu bi Mbakke ma neefu laa misaawa yaay géej gi war waa Sénégal deefu la jàll ak genn gaal say duusa tooyal xarnu wi sëñ Bamba yaa di mbambula wula soobu dootu ñaani na ku man di dey ji mbaani teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu génnaale dërëm bekkoor bi dootu dem këram ku ne corom kaasu ngërëm du mar li des ci xarnu bi géejug ikam gi ndaa dëtëm dañu ko seet ci moom ñoñam monsieur fu caa nandal ko xam tooxeem bi doy na xarnu bi luum loona foore raam loona kàngam yi fi woon sëriñ bi daane na mbëri fi ne woon nuroo mamul ci xarnu bi serapandaari xam-xamam monsieur fu caa natal wujjëm ayam gi suure na ñoñam wujjëm amul ci xarnu bi fekkoon na ndab yi ne xaraat mu soppi leen wa tey saraat li leen nga neel bañ ñi sereet wàccoona waa xarnu bi taalif na mool yu feesi taax borom Tuuba te xeli maam du juum du jaax borom Tuuba tam xelam du gàggu naax du fàtte lëf ci xarnu bi day duusu donga yee dëtëm duuse jalaañoo ci dënnam muy géej gandaa lew jënam te mës a fer ci xarnu bi Bamba digee gu tàbbi géej fekk fa géej gu ne ko ngi bu di ca leer yëpp ni ngi bisi tooyal xarnu bi baax du baax ba weesu baax lu baax du baax ba weesu baax lu baax du baax ba weesu baax waaye borom Tuuba jàll beex lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bee jàll baax baax a ngi yem ci xotti baax baaxale gaañi xarnu bi waaju ko sopp dal di baax waaju ko weddi dootu baax waaju ngërëm muy gën di baax waayoo ko war na xarnu bi waayam du ñuy géeriti la dootu li mbooy sagar di daa loxom du daa sotti ci baax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi laajal xarnu bi ku weddi laajal xarnu bi weddi lii demal la gan Cheikh Issa jënd di mbër moom moo manu gan yaram lu wute naa see gën Bamba ko ñaan ci xarnu bi ngëneeli daam yi gën a tuut xel mënu koo takk di root mbaa xalima ki daayu xool lottu na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy xiyaas lu xel dajul dee fu ko raas fu ko raas la raw na góoru faas sakaañi teewe xarnu bi moo jarooy bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baroña daawel calaw
ngir lii mu def ci xarnu bi sëñ Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëñ Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fatafoor sonde al di mel ne lumière jant la moom foo xana weer leeram gi dar na xarnu bi sëñ Bamba yaa dig man bu waar waaju la tabbi dootu réer yaay jant say gaaya di weer leer yi gëndoo ci xarnu bi nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu yowmal xiyaam yóbbaalenu te bu mbooleem xarnu bi Cheikh Bamba yaay ngeen jikkeno sa jën yi doy na ni dono soo doon fetal di kënu say bala mokkal xarnu bi billaahi wéeru nañ ceew billaahi wéeru nañ ceew mooy nan ceew lu mën a xew ngir urwatul wusxa du sew deesu ko dog ci xarnu bi sëñ Bamba yaay ngeen ji wurus foo génn xanjar dal di ruus gor su la waaje dootu ruus doy nga takkaayal xarnu bii def na la ngay sunu takkaay di sun bitig nu di la jaay yaa gën i bàyyi gën i na jaay yaa gën xariiti xarnu bi yaa gën i bàyyi gën i na jaay yaa gën xariiti xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib libidoor lambar de wute naa ki cuur sëriñ si soobun sa mbar ne konu naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àdduna morom tooñoo borom tooñoo morom tinul tooñul xarnu bi sëñ Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àdduna morom tooñoo borom tooñoo morom tinul tooñul xarnu bi buur yàlla jox na lay middaay diiwaan ñam xam nañu sawaay waajoo gërëm du daay yaay kerkeraanu xarnu bi waajoo gërëm du daay yaay kerkeraanu xarnu bi Cheikh Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doonu tur di alxuraan yaa boole booti xarnu bi sëñ Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doonu tur di alxuraan yaa boole booti xarnu bi def nan la kek bu deefiye te def la mbër mu deefi de keleng mi nga bëri jeeg sabul ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la Ahmadul Xadim jiitu na Adama ki doom jiitu na gaañi xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la Ahmadul Xadim jiitu na Adama ki doom jiitu na gaañi xarnu bi yow ma jaaba bi balaan yéefare juumu yoo wala la Bamba not ñu naa leen notaale gaañi xarnu bi sarab dëggoom la leen di naat ci doqi góor ñi nuy sanaat ñépp ni nu tallali baat kenn yënguwul ci xarnu bi sarab dëggoom la leen di naat ca doqi góor ñi nuy sanaat ñépp ne nu tallali baat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngu naay buur yàlla rangu koy medaay diiwaan ba jox la seeni gaay keroog nga te xarnu bi billaahi Bamba dim keleng
moo jàpp seytaane weleñ ba tër ko ren di ca gabon ñu bisi wax ko xarnu bi billahi Bamba dim keleng moo jàpp seytaane weleñ ba tër ko ren di ca gabon ñu bisi wax ko xarnu bi xaataltu fil bari lahin kab kaboo nadbul lemin ma lemin wal lemin moo ko waxoon waa xarnu bi alamiini wallamiin moo ko waxoon waa xarnu bi bilaayi aman li nga doon noo seddu teggi cër bu duun wàccal damul la gul teen néew nga lambi xarnu bi wàccal damul la gul teen néew nga lambi xarnu bi kenn dootu dox kem li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootu jox kem li nga jox darale woon nga xarnu bi imaamu Sharaane Kamal tirim bi Bambalay misaal giñ na ni mooy boori jaar xut bi woon ci xarnu bi min defi yaa leen falibu ku ma sa xëy taal ba booba di xel yaa taaju foor fajoor nga jooy xarnu bi fajoor nga jooy xarnu bi fajoor nga jooy xarnu bi yaay fekk waay njarandaay ram Tuuba yaay fekk waay njarandaay nga ful ko boole koo ki gaay ne doomi maam Seynabu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi ma du faal seer njaay ran jëgi ca gaay góor jëgg ay Bilalla Faal maami Cheikh moo du fal faal yaay fekk waay njarandaay nga ful ko boole koo ki gaay doomi maam Seynabu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi lamp bi woon ci xarnu bi nopp lu jil cang liin yàlla gërëm na la ak lamiin yeneen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaa wi xarnu bi nopp lu jil cang liin yàlla gërëm na la ak lamiin yeneen gërëm la ak ñeneen ak xulafaa wi xarnu bi ak mursaliin ak lanbiyaa ak taabiin ak lawliyaa jinne yi ak malaaka yi gërëm nañoo waa xarnu bi jinne yi ak malaaka yi gërëm nañoo waa xarnu bi rol sa bong te dem fanaan diggante Kawsar ak Jinaan nokkil te lekk nag ta naan jaajëf jaajëf defar nga xarnu bi rom Tuuba di lool sa bong te dem fanaan diggante Kawsar ak Jinaan nokkil te lekk nag ta naan jaajëf jaajëf defar nga xarnu bi alhamdulillah man jox naa sama yaajo xutbub jamono bi feeñ mooy faj sama yaajo jekki baa may taxaw ma yew baa may nelaw ma noppi baa may tawat mooy faj sama yaajo diggante àll gi kër laa def fi man mu di benn fu ma fi tol di ko muy faj sama yaajo diggante te ki wettal ak beroog jaxasoo sunu diggante du dog muy faj sunu yaajo subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin barkeb Sëñ Tuubaa ngi barkeelu bay di ci tawasulu gi sunu maam Musaa Ka defoon bi àdduna amee jafe-jafe te njabootug sëriñ bi defarloo ko xarnu bi moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati